بقدوم خلي ذي الوفا وفخار بدر الغياهب سعد ذي الأقطار gis nga Serigne Habib Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu dafa mës a yónni góor gi Babacar Diom Jaxeer ak Serigne Mañang booru Bamako ndax sëtu Cheikh Al Hadj Omar bu fa génnoon àdduna ndeysaan bi loolu amee comme yoon ba dafa xawoon sori bi ñu ñëwee Serigne Cheikh def bayti boobu ngir ndokkeel sëñ Babacar ci seen ñibbisi ndeysaan ni bi xuduumi xillay dil wafa wa faxaarin badril gayaahidi saadi dil aqari fekk benn nijaayam boo xam ni naaru gànnaar la woon bu ñuy wax Mouhamad Ali man fa woon ndeysaan mu ni Serigne Cheikh tey daanu nga ci woy ndax bi xuduumi xillay kenn du ko wax bi xuduumi xillay ni nga waroon a wax waaye Mouhamad Ali mii naar Serigne Cheikh a yokku qasida bi di ko jàngal grammaire est-ce que nan ko fa dul wafa laysa naatan faxkuman bi xilay innama huwa mudaafun saaxib fastabini نون المثنى ونون الجمع تحذف إن أضفت نحو رأيت قاصدي وطني الله أكبر محمد علي مير بورم خم خم جابوكو موم تام مو دef beneen bayt ni woy man xanaa du Tijaan ibn al-Xalifati ndeysaan man lekk naa aqiqatahu fi salifi zamani mu ni xanaa du Cheikh mi ma lekk laaxu ngente moo may corrigé tey juum na Serigne Cheikh moom it ne ko woy man xanaa du Mouhamad Ali allah akbar وارث من له المراتب في علم وفي علم أجداده قد حووا فضلا ومكرمة بخطو تنزيل رب الناس والسنن ولا يهيبون خوف الذم يا لهم مع كل ريح فذا دأب لمطعن خذ ما ترمى من ابن يبنى لكم ذا الابن لك جنتم قبل ذا الزمن محمد علي نك خمني تيجان مي ماي وخل du Tijaan ma doon lekkoon laa ko dëgg la mu bëgg kay gënal ni in rumta nadban shaa'iran muta'addib talqa al-jabini subayda am mifdala fa alayka bi Cheikh Tijaani ndeysaan Mouhamad Ali nag ñu ne sooy ut di ut un poète au vrai sens du terme nee na di ut un intellectuel au vrai sens du terme Mouhamad Ali nee na bu ku ñuy wax Cheikh Tidiane si doomu Serigne Babacar bu la rawee ñàkk nga est-ce que muy dëggal la ko rakkam waxoon soppeem xaritam Serigne Maodo si Dabakh da koy xool ba ci yàgg ne ko ayaa fay la suuf al asri ndeysaan ndax it Serigne Habib xam nga ni nag Pam Maodo du como dëgg la déedéet waaw Serigne Habib Pam Maodo du como daanu ci yow rek lëf nga wallahi waaw ndax bu mu koy tim naan ko ayaa fay la suuf al asri yaa ruuxa qawmihi fa inna bi amrillahi fika nubaaya ndeysaan te loolu Pam Maodo mi ngi ko ca conférence ñoom Adja Aram Diène ndeysaan Pam Maodo nee na ma dégg nee na niveau bi góor gi di waxee kawe nee na ma ni Serigne Pam Malick ndax am nga bindukaay ak këyit nee na mu wax ko ndeysaan nee na mu jox ma rek ma commencé ne ko ayaa fay la suuf al asri nee na ma ni ko moo ñëwoon na ñuy tudd Socrate ak Platon ndax seen xam-xam nee na ma ni ko siècle bu ne day am fay la suuf waaye qarni bii ngay dund nag yow Serigne Cheikh yow yaa fay la suufu Afrika ndeysaan nee na ma ni ko yaa ruuxa qawmihi nee na ma ni ko peuple bu dafay am ruux nee na ma ni ko yow Serigne Cheikh fi nga bokk yaay ruux bi ndeysaan dama ni ko fa inna bi amrillahi fiika nubaaya fa Maodo ni ko moo jaayanteeg yow mu ni ko waaye nag ndigalu yàlla lañ am pour jaayanteeg yow ndax wa ma arsalna min rasulin ndeysaan li tarbiyatil arwaaxi fal kullu taya ndeysaan am Maodo ni ko seet naa seet mu ni ko waaye lu tee duñ jaayanteeg yow gisuñu ko dëgg la mu ni ko ndax yow Serigne Cheikh yaa ñëw di seen diine ay ponkam ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Serigne Habib dafa waxoon ni inna allaha yab'ath ala ra'si kulli mi'ati sana man yushaddid laha umura diinaha dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na centenaire bu nekk yàlla dina gis ni diine soxla na ku ko yeesal nee na mu yónni benn mujaddid ci jamono ngir mu yeesalal ko diine am Maodo nag mu ni Serigne Cheikh centenaire bi mu ni ko yaay mujaddid bi yàlla yebal ngir nga yeesal diine